أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di bàyyi xel si wàll noo ngi leen nuyu di leen ziyaara tey ñu dellusiwaat ci naafile guddi weeru koor yi nga xam ne baaxoon nañu ko ànd ak yéen bi weeru koor gi tàmbale ba léegi ñu nekk ci fukki fan yi nga xam ne ni ma ko waxoon démb mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor gi tey ñu toll ci guddi ñaar fukkeel gi ak juróom-benn 26e nuyu bi 26e nuyu bi sëriñ bi di wax ne képp koo xamee ne da ci julli mu julli ci fukki rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul qaari'at yi muy alqaari'atu mal qaari'a benn yoon qul wallahu juróomi yoon mu julli ci fukki rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul qaari'ati benn yoon suratul ixlaas yi juróomi yoon ni mu ko doon bu noppee mu jéggalu yàlla borom tabaraka wa taala lu mu man bu defee loolu ne nee na des na ko musal ci sawara dana mel na ku wóor diirub jamono jépp te des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu biddi wi ak xobi garab yépp insha allahu taala ak tuyaaba joo xamee ne dana fees diggante asamaan ak suuf te bu dekkee des na ko boole ak jibril ak mikaayil ak israfil ak asail ñu di ko gunge ba muy tàbbi aljana insha allahu taala noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mën koo taxawee ci gën jaa rafet aw taxawin tam nangu suñu jaamu yàlla dinañ jox dig daje ba suba ci guddi fukkeel gi ak juróom-ñaar fii ci Siweul TV siweul.net wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين